ña moom de daa dajeeg nit ñu doy waar nee na leen innakum yéen la ta'tuuna al faaxisha da ngeen di indi aw ñaawteef da ngeen di def aw ñaawteef ñaawteef wa nag ñaawteef la woo xam ne mindeef mosu leen caa jiitu maa sabaqakum biha min ahadin min al alamin yéena ko fi njëkk a def fii ci kaw suuf mooy góor guy sëye góor ñàkk xorom ñàkk bopp ñàkk fulla ñàkk fayda man daal xamul lu ma war a wax ci kookii rek moom sëñ bi amut lenn lu bopp lu nekk ci boppam bi lu may séq ak góor bind ñu ko pour ñuy séq ak moom góor dañ ko bind pour mu muy séq ak keneen góor jumtukaay boo xam ne jumtukaayu bay lañ ko jox jigéen ñu def ko mu nekk suuf mooy lan nisaaukum harsul lakum jigéen ñi yàlla da leen a nuróoleeg suuf jiwukaay bi mu jox ko góor mooy dem ji waaw boo jiyee yow mi nga xam ne yaa ñëw ci tool bi daa di tob bi xam ngeen tobbee daa di jël doomu gerte bi dugal ci biir waaw léegi bu saxee suuf see ko moom lool noonu suuf see ko moom wala yow yaa ko moom yow la saxal moo tax doom ji yow ma fa suuloon yow lañ koy santale saw sant yow lañ koy santale saw sant di bu dee da ngaa santoon maanaa njaay lay sant boo santee jóob lay sant bu dee ndayam joojee daa santoon bajaan du tax mu sant bajaan mukk ci àddina déedéet ndax moom suuf la soo xam ne si ñun dañ faa ji dong waaye bam saxee ñun la saxal wa alal mawlud lahu yow dañ laa jural moo tax alxuraan ne ud'uuhum li abaihim dee leen wax tubaab bi moom gis ngeen ay madame nangam madame lan madame Faye loolu fu ñu ko teg loolu daa safaanoog li yàlla wax madame Faye mooy koo xam ne borom këram daa sant Faye te baayam moom ci boppam moom baayam santut Faye alxuraan da ne nañ ko wax madame ndegam baayam daa sant Jóob madame Jóob lañ ko war a wax waaye gis nga dañ ko indi madame Faye la ñuy wax alxuraan nee na huwa aqsatu inda allah maanaam ne madame Jóob ndegam baayam daa sant Jóob mooy la gën a maandu fa sunu borom yàlla dégg nga moo tax ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda allah léegi-léeg am na yenn culture yoo xam ne si yenn mbatit yoo xam ne day dugg ci suñu biir nun jullit ñi ñu di ko jëfandikoo ndeysaan duñ xam sax dëgg-dëgg ndax woote ne waroon ak alxuraan wala waroon alxuraan li ñuy wax tabanni ba tey noonu la demee borom bi nee na wa luutan id qaala li qawmihi innakum la ta'tuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadi min alalamin innakum moo ndax yéen gis nga yonente yi nag doonte dañoo jàmmaarloo ak ay doomi aadama yoo xam ne dañoo bari kàttan lool waaye ànd ak dëng lool du tey li ñu leen di wax li ñu leen war a wax moo tax wooteel yàlla moom amul ragal de alladina yuballiguna risalati llahi lu juróom wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah ndax yàlla moom ku koy wooteel boo ragalee am na loo xam ne doo ko ñemee wax waa lan moo fi indi wallahu yaasimuka min annaas ginnaaw yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalati daan ne ko lan wallahu yaasimuka min annaas mooy li ngay wax naan yàllaa ko wax li ci gën a bëri dafa enragé wu nit ñi li ci bëri dafa enragé wu ay doomi aadama boo gisee ñuy xeex kuy wooteel suñu borom yàlla defu dara lu may naawal ay picc doo nga lay def naawal ay picc bu fekkee ne nag maanaam waaje dafa defar ak fiiru këppam fas yéene maanaam ay picc dugg ci yow nga ñëw di naawal picc ya faaw ngeen am problème waaw parce que picc yi moom boo gisee këppatalam gi defu ko woon lu may rek picc yi mën cee dugg teew dafa mel ne li ngay def mën naa am sax yaa ngay feneen waaye da ngay faral di yuuxu yooyu nga def day faral di naawal picc yi loolu moo tax jafe-jafe day daal di am alxuraan laay wax li yàlla sama borom wax laay wax waaw yokkuma ci wàññiwuma ci li yàlla wax laay wax su ma ko mënta wax damay dem tëdd nelaw dégg nga waaye du ma fi ñëw mukk yàlla wax ba noppi yàlla alxuraan ji da ko wax fatiha ba mu ne jënd yàlla wax ko ma bàyyi ko fi di wax leneen loolu laa du def dégg nga yéen ñii may waxal ay jaami yàlla ngeen yàlla leen bind ngeen nekk ci néegub yàlla lii di wax yàlla kon wax yàlla laa leen di wax
kum neex jëlal kum neex boo génnee nga teg ko nee loolu su ma yoon nekku ca man dégg nga su ma yoon nekku ci loolu waaye li nga xam ne moom laa war a wax moom mooy yàlla nee na ma faaw danaa ko wax dégg nga yàlla ma ci yàlla sama borom dimbaleeti borom bi nee na maam Luut nee na leen a innakum moo ndax yéen la ta'tuuna rijaala da ngeen di séq ak ay góor wa taqta'uuna sabila boole ci nag di dogale waate da ngeen di koo xam ne day dogaale ku naan day dogaale mooy di kar nit ñi di leen def loo xam ne lu jaaduwut la wala wa taqta'uuna sabila mooy yoon wi nga xam ne bu ngeen sa yoon ak jigéen yoon wi yàlla sa borom yoonaloon ngir ngeen war ci séq ak jigéen da ngeen ko dagg dem di séq ak ay góor ci yoon woo xam ne mënta indi doom ndax foofu ku fa ji du sax foofu ngeen di séq ak góor ñi ku fa ji dara du fa sax dafa am foo xam ne fa lañu war a ji ngir mu sax kon nag yéen a ngay dagg yoon wa am nañu wax ci mu fasiroon ñu ne wa taqta'uuna sabil loolu la si jublu am ñu ne wa taqta'uuna sabil mooy dañ daan addu kalfe di jaar ci yoon yi di agressé doomi aadama yi wa ta'tuuna ngeen di dikkee fii naadikum ci seen penc yi almunkar lu ne weng almunkar mooy lu ne wengaaral mooy loo xam ne ku ko gis xam ne lii dafa bon lii daa bon dañ daan dajee ci seen penc yi ñoom liñ daan def ci penc yi mu fasiroon di ko wax sax man xaw naa ci am kersa di ko wax waaw delluwaale ci tafsir yi ñoom bu ñu waxtaan ci seen penc yi li nga xam ne si dañ koy faral def bu ngeen demee da ngeen du fekk waaw xam nga ay nit ñu bon moom daanaka yi ñuy def léeg-léeg doo ci xaw mën a jaar waaw ndax nit koo xam ne fii maanaam daa dem ba faaleetul dara kersa amutu ko kersa mooy dox diggante nit ki ak def lu bon waaye waa ji amutu kersa kooku li muy def léeg-léeg boo ko bëggee nettali du sotti waaw boo ko bëggee nettali waaye boo ko jàngee da nga ko xam fama kaana jawaaba fama kaana jawaaba qawmi dara nekkul tontul nitam ña illa an qaalu lu may ñu wax ñoom ñëpp maase itina bi adabillah allahu akbar maanaam mbugalum yàlla mii ngay wax ne maanaam daa nar a ñëw léegi na ñëw indil na ko itina bi adabillah yow da ngay woote ne yàlla la yónni da ngay woote ne nun dana nekk ci caaxaan da ngay defee ne lii buñ ci continuer buñ ci wéyee yàlla dañuy mbugal léegi kay yow itina bi azabillah indil nu mbugalum yàlla doomu aadama day na war in kunta mina saadiqina ndegam da ngaa bokk ci ñi dëggu qaala ndeysaan moom maam luutin nee na rabbi ak sunu borom yàlla unsurni maa ngi lay ñaan nga dimbale ma alal qawmil mufsidina ci nit ñi nga xam ne ay yàqkat lañ nasara boo àndeek ala mooy ñu dimbale la ci kaw diw ñëw na ci ñaanu alayhi salatu wasalam rabbi a'inni wala tu'in alayya lu ci dog wansurni wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wa yassir al-huda ilayya wansurni ala man bagha alayya rabbi ja'alni laka shakkaran laka dhakkaran laka waha ila akhiri ma hunalika maanaam ñaan gu am solo la maanaam yàlla dimbale la ci kaw aw nit mooy may la doole ci seen kaw rabbi ansurni ala al-qawmil mufsidin borom bi subhanahu wa ta'ala kon lii la nett li ci sunu maam kan Luut ñam dundaloon ñuy aw nitam ñu bon lool doy waar lool waaye ma ngay sàkku ndimbal suñu borom yàlla dimbali ko ba nga xam ne dana am ndam ci seen kaw yàlla nu mbugale niti Luut nii ay doj la taw ci seen kaw dégg nga boo demee sooratu Daariyaat dañ ne inna ursilna ila qawmin mujrimina linursila alayhim xijaaratan min tiin maanaam doj yoo xam ne si ban la moom la yàlla sa borom taw ci seen kaw te doj wu ci nekk dañ caa bind ki mu war a alak bu dee daa am ku tudd ma jaar ci daa am ku tudd dangam doj loolu lañ ci bind musawwama inda rabbika lil musrifin xanaa doj du dal ci kaw koo xam ne wuru cee dal borom bi ne na fa axrajna man kaana fiha minal mu'minin ña fa gëmoon yàlla ñëpp borom bi da leen a génne waaye ña nga xam ne dañoo nekkoon ca caaxaan yi moom ba mbugal ma ñëwee ñëpp la maasale borom bi dana wala xat tarak naa bàyyi nañ minha aaya bàyyi nañ fa kiimtaan gu leer nañ li qawmi yaqiluna ci ñi nga xam ne am nañ xel xam nañ ne ku am xel ku nekk fii yàlla jaar ak ñi nga xam ne ñooy góor yii yàlla fi mu jaar ak ñoom parce que ci ay góor la ñuy seqal yoonu jigéen nekku ci xanaa dañoo bëgg wax ne góor ñoo xam ne dañooy jëflanteeg góor mel ne kuy jëflanteeg jigéen loolu lañ bëggoon xam naa ñu rek ko damay bañ a tooñ suñu mbokk jigéen ñi moo tax borom bi ne bàyyi naa fa
kiimtaan gu rëy gu leer naññ ci ñi nga xam ne am nañ xel ba ëllëgateeg si biir duñ jéem a xalaat ci lu mel noonu dégg nga moo tax bu ñu demee naan dañuy criminaliser nangam ak nangam criminaliser li yàlla loolu da ko criminaliser ba pare di loo ci defaat lool xanaa kay ñu am doole joo xam ne si l'islam la ñuy atte mu ñu wéyal loola maanaam dañ koy wéyal loolu boo ko waxee day mel ne maanaam mbir mi dañ ko war a def nangam de mbir mi def nañ ko ba noppi yàlla ñooñu ay mujrimu la leen tudde ñoom ay criminel lañ dégg nga léegi nag mu des naka la ñuy fexee ba loolu yàlla wax ci ñoom ñu fexe ba wéyal ko ci ñoom dégg nga ndax yoonal moom kenn amul kenn ku fi def yoonal ku fi yoonal amul yàlla yoonal na ba noppi